sant yàlla noo ngi sant yàlla yàlla bi nga xamee ne mooy yëkkati darajay awliya am moo ko yëkkati ci dëggu seenu dëggal ak seenu xelal moo leen teral ci leeru jege ko ak wétli ko ak jaglew ko noo ngi seede ne amul benn buur bu dul yàlla amul ndend amul bokkaale noo ngi seede ne Seydina Muhammad jaamam la ndawam la mooy ci gën a tedd ci mbindéef yi ak tab mooy ki ci gën a màgg jikko mooy ki ci gën a matal ak njaamu jëm ci yàlla ak selal yàlla yàlla nga julli sëlmal ci sunu sang sunu kilifa Muhammad ak ñoñam ak sahabaam ak képp ko dox ci njubam googu ci gëm yàlla ak rafetal ba bis penc ginnaaw loolu jaamu yàlla yi nanu ragal yàlla nanu fuglu yàlla ci lu feeñ ak ci lu nëbb nanu xam ne askanoo ci gaa yi baax yi du doon ci aw tur wala ci ay shihaar mooy ak ay slogan rek waaye ci jëf la ak ay teggin Cheikhul Xadim radiyallahu anhu mujaddid di aarif billahi xamal nañu ne maanaa askanoo ci bu dëgg mu ne te ca yéen Jolof la am ñu waxoon neen mbaa ndax du ngeen bokk ci ñi nga xam ne dañuy wër ci dëkk bi di ci limal sabab der ñu ne ko déedéet duñ ci bokk de mu ne leen képp koo xam ne nii saa yoo jëfee wala nga wax nit ñi ne ndoo ñaaw lu say jëf ñaaw lu say wax kooko boo may tuddoo yaa ngi taxal sama der yaa ngi may tuumaal ndax la ngay jëf dañuy yaakaar ne man maa la ci yar wala man maa ko gërëm mbokk yi lii nag wax ju am solo la wax ju jara bàyyi xel la murit bu ne war na ko bàyyi xel kon askanu ci Seexul Xadim radiyallahu anhu du wax rek wala ay slogan waaye am njàngale la bu ñuy topp am yar la bu ñuy topp jege Seexul Xadim du ci ay wax rek waaye ci jikko la ak nag jaar sa ngir ma mën a doon ku bëgg Sëñ Tuubaa na fexe roy jikkoom ya roy ko ci dëggu jëfam ya roy ko ci dëddu àddina roy ko ci liggéeyal diine ci sa kemtulaay kattan képp ku ñuy askanole sëñ bi na nga fexe ba jikkoy Cheikhul Khadim feeñ ci yow ci nit ñi soo jëfanteeg nit ñi na maanu feeñ na lawet feeñ na wàcc sa bopp feeñ na sellal feeñ na dëgg feeñ mbokk yi nañ moytanu ko rek di tuddoo sëñ bi rek ci ay baat rek te jëf ja du ca am mbokk yi suñu borom waxoon ne yonent bi ne waxal ne su fekkee ne bëgg ngeen yàlla da ngeen may topp kon ku bëgg nit war nga koo topp mbokk yi bokk na ci nattu yi gën a metti ci yoonu suufiyanke yi ci jamono jii lenn ci ñuy askanaloo ci yoon yooyu benn ci seen réer wala ci seen jëf ñu jëf loo xam ne nii nit ñi dañuy yaakaar ne lii njàngaleem sëriñ bi la wala sëriñ bi daa gërëm loolu wala da caa woote lii nag lañu Seexul Xadim radiyallahu anhu doon may talikaloo ca ñam waxoon ca yéen ndax du ngeen bokk ci ndax yéen da ngeen fexe ba du ngeen bokk ci yi nga xam ne dañuy wër ci dëkk bi di tilimal sama der kon ku bëgg Seexul Xadim na jikkoowoo jikkoom ya na def ak sóoboom muy nekk tarjumaan ci ab yaram ci bëgg dëgg Seexul Xadim mooy kii nëbb jëfam yu baax di feeñal njariñam ci mbindéef yi di liggéeyal mbindéef yi di ko def nag ngir jëmmi suñu borom du ko def ngir déggadal du ko def ngir ngistal ki bëgg Seexul Xadim dëgg te di ko askanoo mooy kii defar te du yàq mooy ki nga xam ne day fexe ba ay waxam ak jëfam di jegaloo nit ñi yàlla waaye du leen soroloo yàlla mbokk yi nanu ragal yàlla te nañ fexe bokk ci nit ñi woote jëme ci yàlla ci sunu comportement lu njëkk sunuy kàddu nan may tane koo yàq deru Cheikhul Khadim radiyallahu anhu wala di ko tuumaal loola nag mooy képp ku ne ab murid laa la ngay jëf su wuuteeg sariha wuuteeg njàngaleem Cheikhul Khadim yaa ngi yàq deru sëñ bi kon Cheikhul Khadim radiyallahu anhu moom
mucc na ci képp ku réer di ko askane loo xam ne ni moom yellul ci moom ak mucc na ci képp kuy woote ak bëgg ba doppi nag sa bëgg googu fexewoo mu feeñ ci sa jëfante fexewoo mu feeñ say teggin mbokk yi Seexul Xadim mas naa wax ne képp koo xam ne nii fexe nga nit dégg ma xeymem ma ba bëgg a ñëw ci man waaye mu yem ci yow gis ci yow lu tax mu suur ma kookee ku mën a doon loolu baalu ma la mbokk yi lii nag wax la ju murit bu ne war na ko bàyyi xel fexe tuddoo gi ngay tuddoo Sëñ Tuubaa mu feeñ ci sa jëflante feeñ ci say wax feeñ ci say jëf nga xam ne boo jëfee ñu naw la soo waxee ñu naw la waaye aka bari kuy tuddoo sëriñ bi te boo seq ak moom àddina mu war la aka bari kuy tuddoo sëñ bi boo seq ak moom àddina mu war la wala mu nax la mbokk yi loolu war nañ ko bàyyi xel kenn ku nekk ci ñu nit war naa bàyyi xel lu Iblis waxoon ak sëñ bi radiyallahu anhu ci ak mu jëm Iblis nee woon na sëriñ bi man de xam naa ne yow fii ci àddina doo fi sax xam naa ne yaa ngi fii bëgg a jóge sa liggéey bi nag jéem naa koo yàq te jéem a yàq wet gu ne waaye mënuma koo yàq waaye nag xam naa ne yaa ngi fii bëgg a jóge mënuma koo yàq nag waaye danaa ko xajamal sëriñ bi ne ko noo koy xajamalee mu ne damay xool koo xam ne melul na mu war a mel ma ne ko demal tuddee teye mbokk yi loolu nag kenn ku nit ñun war na ko bàyyi xel ba du bokk ca ñooñee kon loolu nañ ko bàyyi xel te nañ fexe suñu bëgg sëñ bi ak suñu topp ko na feeñ ci suñu jikko na feeñ ci suñuy wax na feeñ ci suñuy jëflante mbokk yi Cheikhul Khadim waxoon ne maam Cerno ne ko waxal murid ne sama ndigal yii képp ku ko jëfe kooko yaay dëgg dëgg murid ku jëfewul ndigal yi nag kooko yaay dëgg dëgg marit mbokk yi sëriñ bi waxoon na maam Cerno ne ko waxal murid yi ne man de dama xisaab sama bopp ba noppi te ëllëg bëggumaa doon xisaabu keneen waxal murid yi képp ku ci am bor na fay bor yooyu tere naa daal ku am bor mu ñëw di ma jox addiya te fayul bor boobu mbokk yi ndénkaani Sëñ Tuubaa yii nañ ko bàyyi xel nañ fexee dëgg doon dëgg murid gi bañ a yem ci suñu làmmiñ àgg ci suñu xol feeñ ci suñuy wax feeñ ci suñuy jëflante feeñ ci suñuy jikko feeñ ci suñuy jëf ñoo ngi ñaan suñu borom mu def ñu bokk ci ña askanoo ci Sëñ Tuubaa dëgg cëg dëggal ci wax ak ci jëf yàlla ñu yàlla boole ñu bokk ci ña nga xamee ne dañuy jaar ca ngir ma Seexul Xadim jaaral te di ko sellal te yëg nag jàkk ba yàlla ngi def ñu bokk ci ñi nga xam ne dañ laa sopp dëgg sopp yàlla ngi def ñu bokk ci ñu sopp sa yonent ba dëgg sopp yàlla ngi def ñu bokk ci ñu bëgg Seexul Xadim dëgg bëgg nga def ñu bokk ci ñi Seexul Xadim di yoo xam ne wali xaada ni mu ko waxee ca axbaaban bi him usir nuska ci muqaddimatul amda nang ma wammatal yow suñu borom ay soppe yoo xam ne ci ñoom laay feeñalee jaamu yàlla ñu yàlla boole ci ñooñu yàlla na nga barkeel ci ñun yàlla nga barkeel sunu yoon wii di tariqatul muridiya yàlla na nga tasaare leerub Seexul Xadim sunu xaw yàlla ñu def ñu nekk ay caabi yiw def ñu nekk ay caabi yu tëj buntu aw ay yàlla ñoo ngi lay ñaan yàlla ñu dekkil ëllëg ñu bokk ca mbooloo may wër Cheikhul Khadim radiyallahu anhu ca ron drapeau sunu sang Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bis ba nga xamee ne ci la nit ñëpp taxaw jëm ci sunu borom mbokk yi dee leen tudd yàlla dee leen fàttaliku yàlla kon yàlla di leen fàttaliku mbokk yi dee leen sant xéewalu yàlla yi kon yàlla dolli leen mbokk yi dee leen tudd yàlla lu bare ndax tudd yàlla moo gën a màgg mbokk yi nañu bàyyi xel ci suñuy wax ak suñuy jëf nañ ciy bàyyi xel Cheikhul Khadim te it nañu xam ne kenn ku ne ci ñun lépp loo jëf Cheikhul Khadim mi ngi ciy teg bëtam te wax na ko nee woon na ay nit war ngeen maa rus lool de ndax sama borom dafa maa may sama taalib bu ne ay jëfam dama koy gis wala koo raqib ak xatit di yëkkati waaye damay gis ne tiis na ma lool kon
na ngeen ma ci rus loola nag lam ca teg moom wax ju am solo la kon yàlla na yàlla defal dégg yàlla na yàlla defal topp